kii de laa la doon wax 2 semaines ngi nii ñuy ànd mu bëgg ma takk sama papa bañ. bul yeggale bu la mayewul man ma may la man maay sa maam waaw sa papa moom dama yaakaar ne daa yàgg si àdduna waaw man miy bàyyam jur ko maa gën a yàgg si àdduna loolu xewi na bu yàgg waaw bu dee jullit ngay jullit rek baax na waaw ay géer laak lawbe laak saraxule laak turkuloor la laak géwal laak xeet amul solo waaw jullit la ngay jullit bu la bëggee jeex na bu ñëwee fi mu mayee ko jeex na c'est tout waaw dëgg la bee kay kon moom du wax waaye it mënu ma woon teel a wax moom du wax lu mu wax nii man xaw ma ko mais loolu yëpp amul solo sax ay du wax ak lii yëpp amul solo jullit la ngay jullit waaw lu mu wax tekkil ma ko waaw man maa ngi leen di maye man ma may maam man xaw ma lu muy wax de en tout cas daal bëgg na ma rek laa xam lu nekk la may jëndal lu ma bëgg lu nekk daf ma koy jëndal te yow soo ko xamee dina la may xaalis bu bari de nit ku baax la xam nga lu muy wax yow nan nga mën a bëggee see koo xam ne lu muy wax xamoo ko yow fa nga xam lu muy wax parce que man xaw ma lu muy wax waaw kii bu la waxoon tey ji da lay duma wala man mi maa mere man mi sax man xaw ma lu muy tekki ndax dégguma ko waaw te moom mi dégguma waaw kon yow da war a xam lu muy wax parce que yaay séy ak moom man séyuma ak moom dëgg la man loolu laa koy expliquer nii nee na fa mu déggante yow fa mu xam yow li ngay wax moom boo ko xamee rek problème du am man amul problème man maa leen di maye waaw mais faaw mu dégg yow li ngay wax parce que man yow li ngay wax man xaw ma ko waaw te bëggoon naa xam sa tur ak sa tur yaay sa tur baay fan nga dëkk waaw yow xam nga loolu xanaa loolu nga koo xam. kii moom fu mu dëkk man xaw ma ko de waaye nag nit ku baax la ndax chaque jour daf may seet si. lu ma bëgg lu nekk bëgg na ko daf may fekkeel te day ree. ki ne nag wuyu ma yaa ngi may bëgg moom waaw parce que boo xamul kii li muy wax yow lan moo lay wax ni kii bëgg na la nan nga xam ne bëgg na la yow xamoo tur yaayam xamoo tur baayam xamoo fu mu dëkk waaw mu ñëw naa la ababa rek yow it nga bëgg si topp man kii xam lu ma ko dara comme yow mii nag indi ko ba fi xamuloo ko dara man mënu ma lay may tànk xam. tous nag yow na ngay déglu waaw sa identification lañ xamul waaw kenn mu xamul foo bokk kenn xamul foo jógee kenn xamul looy wax waaw il faut nga jëm ñu comprendre waaw écrire waaw da ngay jëm écrire sa tur ak sa tur papa ak sa tur yaay boo bëggee ñu may la waaw. ay maam waxoo woon nit ki bu ñëwee bu dee jullit lekk su ma bëggee baax na. yow moom yaa ak sama papa yéen a yam xaw ma sax la moo tax yow itam ma ñëw sa kër xamoon naa ni doo ma ko may. yow koy saaga kii daa mel ni day saaga waaye léegi daal xam nga lan la ki ne man dama la waxoon du ma si jóg waaw jullit ay mbokkam waaw mais nag jullit boo xamul ki ngay mayee ki lu muy wax mënoo ko maye waaw parce que kii xamoo ne day wax ni kaay ma rey leen xamoo ne kii day wax kaay ma sàcc sa xaalis xamoo wax day jënd kenn xamul lu muy wax waaw yu mënoo si wax dara waaw demal nag seeti leneen kii di nga sonn de waaw man ñaari minute rek la def te doon naa sëkk génn leen kër gi.